أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu ngi sant yàlla mi nga xamee ni xamal nañu ci wàllu xam-xamu diine boo xam ne fa leen jaar ngir jàmm yàlla subhanahu wa taala moo ñu togg jëf ci wàllu jaamu yàlla ni nañ ko jaamu te sellal ko jaamu yàlla nag benn kàddu la goo xam ne dafa dajale lépp loo xam ne yàlla subhanahu wa taala gërëm na ko bëgg ko loolu mooy jaamu yàlla lépp loo xam ne yàlla kontaan na ci bëgg na ko rek loolu dafa dugg ci jaamu yàlla subhanahu wa taala bokk na ci xeetu jaamu yàlla yi islaam dafa ñu joxoon juróom nit na ci bàyyi xel na ko wattu lu mun bu mu ci sàggan te na ko jaral bu kanam ñu ko tuddee ad-daruriyatul xamsa les 5 nécessaires yàlla subhanahu wa taala nee na juróom yi may waaj a wax dénk naa leen ko nan ko jàpp lu ngeen mun bu njëkk bi mooy seen diine yàlla subhanahu wa taala nee na sa diine islam bi bu la ko dara jaral na ci sa bakkan des bu ñaareel bi sa bakkan yàlla subhanahu wa taala nee na nga fexe ba bul xaru bul dugal sa bopp ci luy faat sa bakkan bi ko ñetteel mooy sa alal yàlla subhanahu wa taala nee na sa alal ginnaaw bi nga ko fàggoo na nga ko fàgg ci anam bu lew waaye na nga ko dencal sa bopp te xam ne du sa alal sama alal la man yàlla bi ko ñeenteel mooy ngir cité maanaam njaboot sëy nga fexe ba na nga ko def ci anam bi mu dagane te soo ci amee ay doom nga fexe ba yar leen bi ko juróomeel mooy xel diine suñ ko waxee mooy ndigal li nga xamee ni moo takke diggante doomu aadama ak boromam suñ ne diine rek na nga bàyyi xel ne yàlla koy contrôler boppam suñ ne bakkan moo takke diggante doomu aadama ak dund li tax li bàyyi doomu aadama ci kaw suuf mooy ruuxam moo takk diggante doomu aadama ak dundu àddina alal mooy jokkale diggante nit ñi ci lu aju ci wàllu marché xel mooy wurus bi nga xamee ni moo teqal diggante doomu aadama ak mala kon juróom yooyu lañ tuddee ad-daruriyatul xamsa les 5 nécessaires yi nga xamee ni doomu aadama daf ko war a garder lu mu mun yàlla subhanahu wa taala nee na ay responsabilité la yoo xam ne teg na ko sa loxo diine nag ñu ngi koy garder gëm yàlla ak wéetal yàlla ak jëf ci cër kon diine suñ ko waxee rek
gëma ci jiitu soo gëmee ba noppi nga fexe ba wéetal yàlla ba ci booleeg dara soo ci jógee nga dem jëfi bakkan suñ la ko dénkee mooy fexeel ba ko ci xaru wala nga koy def foo xam ne fa lay faatoo alal suñ la ko dénkee mooy na nga ko suqale waaye na nga ko suqali waaye na nga ko ut ci anam bu sell waaye na nga ko garde bu ko foyee ndax alalu yàlla la subhanahu wa taala ngir sete mooy sëy ut soxna wala ut jëkkër wala ut jabar niñ koy gardee mooy nga ut ko ci anam bu dagan boo xam ni mooy yàlla du ci ànd te soo ci amee njaboot nga yar leen xel niñ koy gardee mooy xam-xam ak culture ak gëm yàlla kon yooyu leen tuddee ad-daruriyatul xamsa juróom ñu mënul ñàkk ci doomu aadama te ñu dénk ni na ko garde kon su fekkee nga xam ni juróom yooyu ci lañ wax ni dañ leen war a garde nañ xam ni biñ nee garde sa bakkan ba bu ko faat waaye na nga garde sa jëmm ci anam koo xam ne daf ko jox wér-gu-yaram suñu xutba tey nag ñu ngi war a taxaw ci wér-gu-yaram ndax islaam dafa jox wér-gu-yaram détail boo xam ne bu leer la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam daf ne at-tibbu haqqun nee na li ñu tuddee médecine dëgg la yéen jullit gis nañ ci ooyee uyu leen ku ci feebar na dem faju at-tibb haqq yonent bi commencé di ñu orienté mu ne nag li kulli daa'in dawaa wala tadaawu bi xaraam yàlla subhanahu wa taala nee na jàngoro joo gis am na lu koy faj su ngeen amee jàngoro ju ngeen njëkk dem leen faju ji waaye bu leen fajoo nag lu araam bu leen fajoo lu araam arab dafay wax ni al aqlu salim fi jismi salim arab nee na xel mu mucc ayib mi ngi nekk ci yaram mu mucc ayib waaye su fekkee yaram dafa feebar xel day feebar ànd ak moom moo tax kon mi ngi lay ñaax loo mun ci lu lay jox wér-gu-yaram rek sonne ko lépp loo xam ne daf lay xeeñ wér-gu-yaram daw ko loo yëg ci sa yaram it demal faju ci arab mi ngi wax ba léegi ne al wiqaayatu xayru min al ilaaj olof di ko firi ni fogaroo gën faju doomu aadama dafa war di fogaru mooy di préparer sa bopp ba yi nga xamee ni moo lay indil feebar wala mu indil lompoñ nga fexe ba bañ mu bañ a egsi ci yow kon jaamu yàlla dafa am campagne vaccination boo xam ni suñ mbokk yiy fej ñoo ci def ay lël war ko indi ci peuple bi ci xale yi nga xam ne xale tout tànk lañ di ko commencé 9 ans ba 14 ans 15 ans ñu def ci ay lël nag ngir ñu jàppale waale leen ci su fekkee islam terewu ko ñu leen islam terewu ko ci loolu lañu war a taxaw tey def ci suñ xutba muy loo xam ni balaa ñoo jàll Maam El Hadj Malick radiyallahu taala anhu joxe na ci exemple dañ doon ñàkk ca Ndar te boobu jamono nekk jamono joo xam ni amaguñu woon sax indépendance tubaab yaa ngi fi woon ca la xel doon gën a ñaawee biñ oote ni dañuy ñàkk nag ku nekk ragal a dem parce que duñu xam ñàkk wi ban effet secondaire lay def ci sa yaram ak lan lay indil ëllëg
mooy rumeur yi xew actuellement xewoon ca boobu jamono nee naa ñàkk yi soo ko ñàkkee dafay tax doon nangam dafay tax doon nangam ba ñëpp ragal waaye Maam El Hadji Malick wane ni yonent bi nee na ak tibb xaq médecine dëgg la ni su fekkee nga xam ni da ngeen feebar dem leen faju ji te mooy too faju lu aram bi mu gisee ni ñoom médecins yi def nañ seen campagne mënuñ ci dara Maam El Hadji Malick moo dem géej Ndar daal di joxe loxoom ñu ñàkk ko mu daal di téye loxo bi nag daal di ëpp garam mbubb bi daal di waaxu nag daal di daagu ndànk ci biir mbedd Ndar uti këram ñëpp ni El Hadji Malick comme que ñàkku na kon yëf yi nekkul loo xam ne lu islam tere la nekkul loo xam ne lu garaaw la loolu lañ tuddee fagaru su ko defee kooku Maam El Hadji Malick ba mu ko defee ak tey ëpp na téeméeri at ngir joxewoon ci exemple yooyu nag du dañ di wéy bi mu ko defee ci la waa Ndar yëpp commencé nag dem daal di ñàkku yi ndax comme que soo sibroo da ngay dem jox sa bopp médecin soo wànnentee dem jox sa bopp médecin soo amee métit wala nga am facture da ngay dem jox sa bopp médecin médecin yooyu nga wóolu su la ooyee ni la ñun kat am nañ loo xam ne moo war a aar nangam noonu nga war a rafet sa njort rek daal dem uy ji kon dañuy wéy ci ñaareelu xutba bi wane islam nan la encouragé nan lay ñaaxe nan lay ootee jëm ci wér-gu-yaram ndax islam nekk ko rek di encouragé nit ñi ci wàllu wér-gu-yaram mais dafa def ay acte lépp loo xam ni dafay muur xel ba tax xel dootu liggéeyati dañuy fekk islam araamal na ko muy xeetu drogue yi moo xam tux la moo xam naan la moo xam fóon la moo xam pikiiru la lépp loo xam soo ko defee mu feebar lor sa xel ba tax na nga waroon xalaate doo toog fi eggati na nga waroon taxawee ci sa wàllu social ci wàllu société bi ci wàllu diine ji ci wàllu économie dootu taxawati islam dafa koy araamal ngir préparer la maanaam xel mu mucc ayib ndax yaram bu mucc ayib foofu rek la xel mu mucc ayib di placé mi ngoog islam emul ci tere lii indi feebar ci xel waaye lii indi feebar ci xol même ci yaram même daf ko indi ndax lépp loo xam ne dafay lor doomu aadama ci jëmmum islam daf la ko tere lu demee ne kii lekk médd ndax médd doo xam posan bi fan la commencé nëb bi fan la commencé islam nee na soo koy lekk mën na am effet ci say yaram ci sa wér-gu-yaram mën na la indil ay jàngoro moo tax daf ko araamal pour nga garder sa wér-gu-yaram lépp loo xam ne dafay tax nga fër islam dafa koy tere kon islam nii la toppee doomu aadama di seet li baax ci moom mu koy digal di seet li bon ci moom mu koy tere kon dañuy gis ni façon yii islam di doxe ak di ko waxe dafa nekk préparation boo xam ni moo waral ñu ubbi liñ tuddee ay hôpital hôpitaux yi case de santé yi centre yi yiñ tax ñu koy ubbi dara tax koo jóg lu dul càmbaral doomu aadama bi yaramam moo xam ci xelam moo xam ci xolam moo xam ci yaramam côté yooyu moo tax a jóg hôpital ñu jagleel ko ay jàngkat yoo xam ni am nañ ca xam-xam kon ñooñu il faut ñu déglu leen te topp leen islam dafa jox gëdd ñi tuddee médecin may na pouvoir médecin bi nga xamee nii mooy yor wàllu wér-gu-yaramu doomu aadama
mu saytu ko ci su fekkee weeru koor gi ñëw su ko xoolee ne ko yow weer wii nga xam ne moom ngay or farata la de yàlla la ko digal waaye sa yaram attanul pour or ko sa xol attanu ko wala sa deret laaju ko wala sa nangam ba tax na bul or médecin boobu yàlla jox na ko doole yi su ko teree dafay bàyyi te du am bàkkaar waaj kooku du or te dina am tuyaabay or ba muy am wér-gu-yaramam ndax wér-gu-yaram yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg doomu adama di ko garde mu may docteur bi boobu pouvoir su fekkee nit ki mu nga dem màkka farata la bu yàlla digle subhanahu wa taala insisté ci waaye su fekkee ñoo ne ci médecin boo xam ni gëm na yàlla mu ne ko yow sa yoonu màkk waru mun a dem parce que fii la sa wér-gu-yaram toll coono bi soxlawoo ko nangam ba tax na bul dem daal di koy tere kooku itam da ngay gis ni dina toog am yoolu ajam ci wàllu yéenam te du ci am bàkkaar ñaar ñi ma lim nag nga xam ni médecin bi xam na ni lii daf koy gaañ lii soo ko naan tee dee lii soo ko defe tee dee médecin bi wax la ko ci wàllu xam-xamam nga daal di koy defi daal di dem def ko dee dangaa xaru médecin bi nee na bul or parce que sa cancer fii la toll wala sa nangam fii la toll egg na ci nangami dëgg soo ko defee fi mu nekk nii 4 heures de temps 5 heures yoo xam ne naanoo wala lekkoo da ngay dee nga ne kon naa dee daal di koy def daal di dee dangaa xaru doole ji lay yàlla subhanahu wa taala may médecin mi ngo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi fi laata jógee joxe na ci exemple premier hôpital bi njëkk a samp mu jàkkaarlu buntu jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madinatul Munawwara ginnaaw bi ñu gàddaayee ab jigéen moo ñëw ci yonent bi ñàkk sàkk ko ndigal ne ko dama bëgg a ubbi benn hôpital boo xam ne dañ ci soigner malade su ko defee sama mayoon ma def ko mu nekk hôpital public du am fay lépp lu ciy fere man maa koy def bi mu ko ñaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko autorisé ndaw soosu mi ngi tudd Rufaydatul Aslamiya mu daal di samp ay mbaaram def benn hôpitalam ca kanamu jàkk yonent bi su fekkee guerre am na ñu fa jëm foofu leen doon kiyee kon islam yi ngi nii ak wàllu médecine ak wàllu wér-gu-yaram su ko defee ci wàllu vaccination yi nga xamee ni moom la borom xam-xamu médecine génne def nañ ci ay résultats yoo xam ne yu bari la ndax ay xale yàgg nañoo dee yàgg nañoo faatu ndax xeetu feebar yi nga xamee ni daf leen doon dal lu demee kii feebar bi ñu tuddee ci arab maradul xasba mooy rougeole ŋas bu njëkk xale yi tuuti stade fii daf leen daan jàpp di leen crisloo di leen rey yàlla ak vaccination yi mën nañu wax ni ñoo ko wàññi ba daanaka jeex na muy luñ teg bët lu demee ni kii maradul daran mooy tuberculose muy xeetu olof yi di ko wax saqat su bon si da nga gis ni daan na sonn doomu aadama yi waaye ci wàllu vaccination yi ci nga gis ni ci la deme ba jeex wala mu wàññee ko lool wàllu njàmbataan wala juddu lafeñ deg la da ngay gis ni yu bëree bëri yoo xam ni suñ mag ñu njëkk ñi dañ ko daan gis mu sonnal xale yi lool yooyu yëpp da ngay gis ni ci wàllu vaccination yi nga xam ni moom la ñuy def ci lañ ko awale moo tax kon ñoom suñ dematee ba gis ni am na ñeneen i matuwaay yu ñuy gàllankoore xale yi ci feebar boo xam ne mën na leen sonnal ëllëg su fekkee oote nañ ko islam nee na uy jël
Luqmaan alxakim daf noonu doom ji yaa bunayya iza du'ita ila almakarimi fa'dil suñ la ooyee ci teraanga boo xam ni araamul te daf lay jëriñ nee na bul bokk ci ñay tar kon ñun suñ participation loolu rek la mën a doon il faut ñu participer wane ni lii ñu tuddee wàllu wér-gu-yaram commencé ko ci set daal di jàll ci fogoru kooku islam bi mu ko saxalee yàgg na boobaak léegi mat na junni at ak ñeenti téeméer moo jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci sahaaba yi jaar ci suñ mag ñu baax ñi ba egsi tey kon dañ ji ma wóolu rek li nga xam ne moom la ñuy oote ñoom médecin yooyu nga xam ñu ngi coordonné ak ñun imam yi nga xam ne aussi ñoo nekk ci kanamu mbooloo yi ñu waxtaan ak ñoom ngir ku ci wóolu mun na yóbbu doomam ñu defal ko waaye suñ seetloo feebar yu bëree wax dëgg yàlla jóge nañ fi tey te yàlla ak ñàkk yooyu ñoom ñoo ko fi jëlee te ñun ñii soo fa demul loolu yëpp bis ko feebaree doo xalaat mécanicien doo xam minigi doo xalaat maanaam benn place bu dul médecin ma ngay xool ak hôpital ba kon il faut ñu ànd ak ñoom ci campagne bi wane ni lépp loo xam ne dafay indi wér-gu-yaram di indi xel mu mucc islam daf cee ànd kon loolu lañ doon def xutba tey ñu bàyyi xel ni xutba du dara lu dul waxtaan li nga xam ne mooy actualité bi nga xam ni ci lañ toll moo waral ñu dugg ci fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir minbaram ci kaw minbaram ci la doon organiser guerre yi ci la doon defaree sëy yi ci la doon corriger yi nga xam ne moom mooy am ci biir société bi ngir ñu xamee ko noonu loolu tax ñu dugg ci biir domaine ci xutba bi la bokk ngeen baal ñu ak wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.